abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne yaakaar nañ ne tem bu maase la ak tolluwaayu jamono, tem la boo xam ne méngoo naag contexte actuel bi, ndax ñaari mbirkat bu ñu sësaloo wala ñu taqaloo, képp kuy jëfandikoo am xelam dina xam ne ñaari mbir yooyu kat mbir yu jegewante lañu. ñaari mbir yooyu mbir yu jegeyante lañu, mbir yu am proximité la. tabaarakallahu. te ku ne xam na ne weeru baraxlu saa yu teroo rek xel yu bari day daldi dem ci weer wa cay topp, te mooy weeru koor wala weeru ramadan. ndax lan? mooy weer wi gën a jege weeru koor ci weer yi jiitu weeru koor. waaw, mboolem weer yi jiitu weeru koor rek weeru baraxlu moo ci gën a jege weer wu tedd wii di ramadan. ndax lan? bu jàllee rek weeru ramadan moo ci daldi tege. rawatina nag suñu demee ba weeru baraxlu xaaj wala mu weesu xaaj, su boobaa kon weeru koor day daldi gën a jege si, te lépp lu baax nag soo ci bëggee jariñu faaw nga waajal ko. kon ku la dàq waajal weeru koor rek moo lay gën a mën a jariñu ci weeru koor, moo lay gën a mën a wut tuyaaba ak yiw ak ngëneel yi nekk ci weeru koor. ndax mbokk yi, fii ci àdduna rek ki nga xam ne am alal dong moo ko tax a jóg, da ngay gis ne day jaar ci yoon wu koy may alal ci wàllu sabablu, donte yàllaay may, waaye faaw muy sabablu. bu dee commerçant la, rawatina mu nekk marchand ambulant, day bàyyi xel luuma yi ci réew mi yépp dana ko xam, wala luuma yi ëpp kaañ boog dana leen xam. dëkk sàngam seen luuma samedi la, dëkk sàngam seen luuma lundi la, dëkk sàngam seen luuma jeudi la. marché hebdomadaire yi ëpp kaañ yépp da leen di xam, maîtriser leen, jekku leen lool. ndax lan? lam fay gañe ci bénéfice mën naa am du ko gañe ci yeneen dëkk wala yeneen jamono. lu jara bàyyi xel la. su ko defee nag luuma bu jege nag wala luuma buy bëgg a ñëw nag da koy waajal ci wut nag yére yoo xam ne dana ñeme coonay voyage, waajal ko ci fàggu paas, waajal ko ci fàggu lu mu dunde so eggee. te loolu yépp dara waralu ko lu dul rek jéem a wut kaañu àdduna wala koomu àdduna. niki noonu sax da ngay gis ne baykat bokk na ci li muy xëntewoo suuf su nangu mbay, muy une terre fertile. waaw, fu mu ko gisee rek dana def kemtulaay kàttanam ba fàggu ko ba mu dugg ci ay loxoom, nekk ci propriété muy ci moomeelam. lépp rek wut koomum àdduna rek mbokk yi. ki nga xam ne day yëngu ci wàllu sport, moo xam discipline bu mën a doon nag, football la, basket la, làmbu la, muy lutte, handball la, wala yeneen ak yeneen ci discipline yi. su waree am compétition sax da koy waajal
da koy waajal ci yokk ay entraînement wam fexe ba am ay argument yi mu mën a affronter compétition bi ndax compétition itam pour nga mën koo aborder am ci ay résultats yu baax a baax faaw nga am ay argument défensif argument offensif waajal sa bopp li mu laaj ci souplesse li mu laaj ci rigueur li mu laaj ci vivacité li mu laaj ci force yooyu yépp nga fàggu ko dara waralu ko lu dul wut koomu àdduna dong mbokk yi wut koomu àdduna kon nag mbokk yi ginnaaw àdduna rek moo ñu jaral lii te àdduna moom lu éphémère la lu yàggadi la waa àllaaxira mi nga xam ne lu éternel la nag lu sax dàkk la luy wéy ba faaw la kon de xanaa bu ñu dajee fukki coona ngir waajal àdduna si war nañoo daj junni coona lu mu gàtt-gàtt ngir waajal àllaaxira lu mu gàtt-gàtt nag laa wax kon nag mbokk yi nañu ragal yàlla bu baax a baax a baax a baax tey jéema góorgóorlu ci di ko jaamu tey jéema góorgóorlu ci tënku ci njub gi nga xam ne moom lañu wàcceel tey moytoo topp bànneex nañu topp al huda tey moytu al hawa huda moo dig njub hawa moo dig bànneex ndax kat képp ku topp hawa day jëm ci rada muy alkande ku topp bànneexam rek bànneexam da koy cëppeel ca dëkkub alkande te yàlla nag dara umpu ko moo ne wa ma tafaalu min xayrin yaalamhu llah wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil albaab yàlla nee na munu leen a def lu ma umpu de muy lu jag muy lu jagadi muy lu jub muy lu jubadi lu ngeen def rek lu yendu ci yéen rek fanaan ci man lu fanaan ci yéen yendu ci man waaw te du xaar sax ba ngeen def ko ba noppi waaye moment bi ngeen koy def sax laa koy yëg waaw ma leen di suivre en direct waaw yéen ñëpp yàlla nee na maa ngi ci écran bi di suivre seen live yi lu jar a bàyyi xel la waaw te itam àdduna si jaaruwaay la de waaw ku ko jàppe jaaruwaay nag da nga ci fàggoo lu lay jariñ àllaaxira waaye ay ku ko jàppe akkuwaay mooy teeruwaay wala yemuwaay doo ci fàggu dara àdduna tremplin bu ñuy liggéeyale àllaaxira la waaw tremplin nag ci misaal mooy léeg-léeg nga gis mbër muy soog a dugg ci làmb ji ak bëreetam am doole lool maanaam mu am benn début bu baax a baax mbër muy soog a dugg ci làmb ji mu marqué un bon début ñëw rek wane doole wane technique wane force ku mu taseel rek daan la commencé di ami ndam ñaare bu amee ndam soo ko tàllalee micro danaan la ñii taxuñu maa jóg daal di tudd nag VIP yi wala roi des arènes ne moom laa soxla wala dama bëgg a occuper posture roi des arènes mbokk yi kon ñun ñii ci àdduna war nañoo roy mbër moomu di soog a jóg ba nga xam ne suñ ko booleeg ay mbër yu ndaw bu leen daanee wala comme ca daan danaan kii taxumaa jóg kon ñun itam war nañuy wax ne àdduna taxuñoo jóg waaye nag lim ñuy ñàkk tax a jóg faaw ñu ittewoo ko ndax lan ci la ñuy liggéeyale àlaaxira neewoon naa leen àjjana ak safara li leen wuutale mooy safara dafa neex aw yoon ba noppi naqari ak ngan neex ak naqari safara dafa neex aw yoon naqari ak ngan am déet waaye àjjana dafa naqari aw yoon ba noppi neex ak ngan waaw lu jar a bàyyi xel la moo tax ñu ne xuffatil jannatu bil makaarihi
wa xuffati naaru bishahawaati. jeex na noonu laa koy firee ci gàttal. àjjana daal dafa naqari aw yoon ba noppi neexu ngan, safara nag neex aw yoon waaye naqari ak ngan. léegi nag c'est à toi de choisir ban moo la ci dàqal. yoon wi neex wi mujje ci ngan gu naqari ak yoon wu naqari wi mujje ci ngan gu neex. te nag ngan goo ci dugg nag du jeex, yaay choisir nag. mbokk yi, fan yaa ngi dem, weer yaa ngi dem, at yaa ngi dem. léegi nag loo ci liggéey ndeysaan. am na ci ñoo xam ne fan yi mi ngi leen di yóbbul ay yiw ak tuyaaba, niki noonu weer yi, niki noonu at yi. am ñoo xam ne fan yeeg weer yeeg at yi du leen yóbbaaleel lu dul ay bàkkaar dong. waaye xam naa ne daal nit lu mu baax, lu mu sax ci njub munta baax ba ak mbaaxam tax temps bi yeex ci moom. déedéet. waaw, munta nekk. munoo nekk ci topp yàlla ak déggal yàlla ak di ko jaamu ba jaamu yàlla yi tax yàlla yeexal temps bi ci yow. déedéet. waaw, waaye nit yi itam lu mu kàccoore lu mu jubadi munta nekk ci njubadi ba tax njubadi ga yàlla gaawal weer yi ci moom, wala mu gaawal fan yi ci moom, wala mu gaawal at yi ci moom. déedéet. kon daal ak mbaax munta tax yàlla ralentir temps bi ci yow, waaye tamit ak njubadi munta tax yàlla accélérer temps bi ci jëmm ji. déedéet. ndaxte principe bu égalité ak démocratie day feeñ ci temps. ndax même jant bi fenk ci nitu yàlla yeeg wàllu yi, même jant boobu mooy fenk ci kàccoor bi ak ki jubadi. jant bi fenkal ki gëm yàlla mooy fenkal yéefar bi weddi yàlla. waaw, jant bi so ci ki gëm yàlla mooy so ci yéefar bi. kon nag fi ñuy rawantee mooy ci jëf. waaw, moo xam lu baax la, moo xam safaan bala. ki nekk ci jëf yu baax saa yu ne dañuy gis li muy gën a rawee ki nekk ci jëfu safaan bi. waaye ki nekk ci jëfu safaan bi itam saa yu ne dañuy gis rek ni muy delloo ginnaaw boo koy comparé ka nekk ci jëf ju baax ja. kon dafa mel ne ki suñu jëf yi mooy ñam wi, temps bi nag mooy ndab li ëmb ñam wi. yàkkal ma sama ceeb bi, yàkkal ma sama laax bi, yàkkal ma sama cere ji. ñu ne la waaw, fan laay yàq ceeb beeg cere jeeg laax bi? nga ne xanaa ci bool bi, wala ci këll bi muy kalabaas bi, wala ci leket bi. foofu lañ koy yàq. kon day mel ne suñu jëf yi mooy taxawaayu ceeb bi wala cere ji wala laax bi. temps bi nag mooy récipient bi nga xam ne moo contenir ceeb bi wala cere ji wala laax bi. wala kon boog temps bi, waxtu wi mooy ndab li ñuy yàq ceeb bi wala cere ji wala laax bi. kon suñuy jëf day mel ne ñam, temps bi muy waxtu wi day mel ne mooy ndab li ñuy yàq ñam wi. defe naa loolu leer na de. waaw, moo xam nag jëf ju baax la wala jëfu safaan la. looloo tax képp ku nekk ci njub ba yàlla may la gudd fan, jàppal na yow yàlla nar na laa baaxe. waaw, xayrukum man taala umuruhu wa xasuna amaluhu. dinañ ci ñëwaat sax. waaw, ku nekk ci njub yàlla fekk la ci biir njub ga mu may la gudd fan, yàlla nar na laa baaxe de. ndax lan? dalay may temps bu doy sëkk, dalay offrir suffisamment de temps pour nga gën a mën a jëf lu lay jegeel yàlla.
pour nga gën a mën a jëf loo xam ne dina la fàggul ngërëmul yàlla, dina la fàggul aljanna. waaye cey ku nekk ci njubadi ba noppi yàlla fekk ko ca njubadi ga mu may ko fan wu gudd, yàlla nar na koo alag de. waaw ku jubadi ba noppi gudd fan yàlla nar na koo sonal. ndax lan? day gën a mën a am temps ngir def ay bàkkaar, gën a mën a am temps ngir def ak njubadi, te bàkkaar yooyu ak njubadi googu fa mu koy mujje kenn ku ne xam ne du neex, ndax safara dong la koy jural ak merum yàlla mi nga xam ne xajul ci kenn. moo tax waaja laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu nnaasi xayrun, yonente bi ne ko man taala umruhu wa xasuna amalu. waaji dafa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ñun ñi ngi jëf rek, ñii di jëf lu baax, ñii di jëf safaan ba, ñii di gudd fan, ñii di gàttu fan. waaw ñii def lu baax ak ñii def safaan bi, ñi gudd fan ak ñi gàttu fan, kan moo ci ëpp demin, kan moo ci gënu demin? ñi nekk ci àdduna bi ñëpp kan moo ci gënu demin? yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mboolem ñiy dund ci kaw suuf ki ci gënu demin mooy ki yàlla may gudd fan gu ànd ak jëf ju rafet, kooku day kenn gënu kaw demin. waaja laajaat beneen laaj, mu ne ko fa ayu nnaasi charrun, qaala man taala umruhu wa saa amaluhu. mu ne ko waaw ginnaaw ba ma la laajee kan moo gënu demin ci nit ñi, waa kan moo ci gën a ñaawu demin, kan moo ci gën a ñàkk chance, kan moo gën a ñàkk chance ci nit ñi? yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ba léegi ki gën a ñàkk chance ci nit ñi mooy ki yàlla may fan wu gudd ba noppi jëfu ci lu baax waaye ay safaan dong la ci def. kon ndeke ki gudd fan moo gënu demin, waaye ki gudd fan itam moo gën a ñaawu demin. ça dépend rek ca gudd fan nga lam àndal. su fekkee gudd fan gi dafa ànd ak jëf lu baax, yow bokk nga ci ñi gënu demin. waaye su fekkee nag gudd fan nga dafa ànd ak jëf lu ñaaw, yow de bokk nga ci ñi gën a ñaaw aw demin, ñi gën a ñàkk chance rek ci gàttal. ndeysaan xadis boobu Tirmidi moo ko solo. kon nag mbokk yi, rivalité bi, concours bi, concurrence bi dañ ko war a jëmale rek ci def lu baax, waaye wërta jëm ci maa la ëpp ay somme yu ma denc ci compte banque ba, wala maa la ëpp le chiffre d'affaires ci commerce ba, wala maa la dàqale yére yu may sol, wala oto bu may war, wala kër gu ma dëkke. déedéet, waaye dafa war a nekk rek al munafasa ala al baqiyati salihat. dañoo war a concurrence ci jëf yu baax yi, ci lañ war a rawanteede, ci lañ war a wujjee. waaw moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ko ci alquran ne walaw shaa allahu la ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul xayrat. walaw shaa allahu la ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima ataakum fastabiqul xayrat. yàlla nee na bu ma neexoon ma maasale seeni jëf, ma yemale seeni jëf, ma tollale seeni jëf, ma nuróole seeni jëf, yéen ñëpp ngeen bokk di jëfandoo lu baax, wala yéen ñëpp ngeen bokkandoo di jëfandoo ay safaan. waaye loola bokkul ci li ma neex, bokkul ci sama coobare, waaye sama coobare mooy dama bëgg ngeen wuute ay jëf, dama bëgg seeni jëf wuute, ñii nekk ci jëf yu baax, ñii nekk ci jëfi safaan. waaw ndax wuute googu di am ci jëf yi épreuve la muy nattu la, li yabluwakum fima ataakum. waaw boo defee nag kon nag ki gën a am xel daal mooy kiy rawante ci lu baax, kiy wujjante di concurrence di rivaliser ci luy tax mu seddu ci cër yi gën a sakkan, cër yi gën a oom, cër yi gën a bëri, cër yi gën a duun ci jëf yu baax yi. waaw kon ndeke wuute gi source de motivation la. waaw nañu njëkkante rek, maa la dàq woor, maa la dàq julli, maa la dàq dimbule, maa la dàq wax dëgg,
maa la dàq ci yu baax yooyu. loolu ci lañ war a wuutee, ci lañ war a concurrence mu nekk concurrence bu sen waaw ndeysaan. bu defee kon yàlla subhanahu wa taala ba léegi li mu ñuy incité ci ñuy concurrence ci lu baax léeg-léeg mu ne ñu njëkkante leen ci luy tax ngeen am sama njéggal ak sama sutura, waaye itam njëkkante leen ci luy tax ngeen am aljanna. waaw te mbokk yi ku bëgg a séddu ci cër yi gën a sakkan, cër yi gën a oom, cër yi gën a dun ci njéggalu yàlla wala àjjana, faaw nag nga fexe ba raw say maas ci jëf yu baax. ndax jëf yu baax moom am mbay dong la, maanaam ab tool la. waaw jëf yu baax tool boo ko ji rek da nga ca récolter meññatum sutura si yàlla ak njéggalam. jëf ju baax aw jiwu la, tool boo ko ji da nga ca góobe meññatu sutura si yàlla ak njéggalam. moo tax yàlla ne wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. na ngeen njëkkante ci li leen di may njéggalug yàlla, sutura si yàlla, waaye na ngeen njëkkante ci li leen di may àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba jël yaatuwaayu asamaan yeeg suuf si. te nee na ku ragalul yàlla doo fa dugg. kon laissez-passer wala billet d'entrée bi lay dugal aljanna mooy at-taqwa, muy ragal yàlla. am jom ju tol ne lu yàlla digle ngay góorgóorlu ca jëfe ko, lu yàlla tere ngay góorgóorlu ca bàyyi ko. loolu day ku ko def rek incha allah di nga am billet d'entrée, di nga am ticket d'entrée bi lay permettre nga am accès ci aljanna, nga mën a dugg aljanna. yàlla subhanahu wa taala kon ci loolu rek la ñuy xirtal ñu ciy njëkkante. am na fu mu waxaat ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-samaa'i wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rusulihi. yàlla nee na ngeen njëkkante ci luy tax ngeen am njéggal lu bàyyikoo ci man, na ngeen njëkkante ci luy tax ma kontaan ci yéen ba neexale leen aljanna ji nga xam ne yaatuwaayam doy na ne yaatuwaayu asamaan ak suuf. te aljanna jooju nag li koy may nit mooy tënku ci ngëm yàlla, tënku itam ci gëm yonente yi, ndeysaan. yàlla subhanahu wa taala xamal ñu ne ñi nga xam ne ñooy njëkkante ci ngëm yàlla ak jëf lu baax ñoo ko gën a jege. kon soo bëggee jege yàlla rek na nga fexe ba bu la kenn man ci ngëm yàlla, bu la kenn man ci def lu baax. di nga am proximité, di nga jege yàlla, di nga xeejji lool ca yàlla waay. te loolu defe naa doy na noblesse, doy na mérite, doy na noblesse, doy na mérite. yàlla ne wassaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuqarrabuun fi jannatin naim. nee na ñi rawante ci lu baax ba rawante ci lu baax loolu jural leen ñu jege yàlla, ñooñu kenn du leen jiitu aljanna, kenn du leen jiitu aljanna. ndeysaan. bu ngeen xoolee lislaam sax ñi njëkk a wuyi si yemu ñoog ñi mujj a wuyi si. am na ñu am ay ngëneel te dara mayu leen ngëneel ya lu dul dañoo njëkk a wuyi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi dafa woote rek immédiatement ñu wuyi si ko, ñu nangu ko, accepteel ko lu baax ak principe bi, nekkuñ fa sax di dute wala yu mel noonu, déedéet. waaw xool leen ko ci kaawu Seydina Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu. moo gën ci saxaaba yi, mooy deuxième personnalité de l'islam. ndax boo ne première personnalité mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, deuxième ba mooy Seydina Abu Bakrin as-Siddiq, ndax moo nekk premier xalifaam. waaw te dara mayu ko lu dul daa njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
dëggal ko ba noppi dimbale ko daan njëkkante nag ci lu baax ba Seydina Umar sax radiyallahu taala anhu def ci moom témoignage bu ama am solo waaw Seydina Umar moo daan wax ne yarhamullahu aba bakrin ma sabaqtuhu ila xayrin qattu illa sabaqani ilayhi waaw Seydina Umar mu ne yàlla na yàlla yërëm Abu Bakr waay yàlla ñu ko yàlla fayal yërmande nee na ñun saxaaba yi ci jongante gi daan jongante ci lu baax day seetlu naa ne man day ci sama wàllu bopp fu ma masaana jonganteeg Seydina Abu Bakr ci lu baax rek damay yëg ne moo may raw damay gis ne moo may raw ci lu baax loola tabaarakallaahu kon Abu Bakr ku baax la waaye Seydina Umar mi ko nangoo seedeel li itam kenn du moom ndax suñ jamono ji itam bokk na ci li gën a jafe ngay yëngoog nit ci benn domaine ngeen bokk benn domaine d'activité nga di ko ca nangul ay qualité am fi mu ne musicien bi yombul mu nangu ki ko dàqa way musicien bi waykat bi bu fekkee dafa am beneen naataango waykatam bu ko dàqa way yombul mu seedeel ko mbër mi wala footballeur bi bu gisee maneen moroomu mbërëm wala footballeur pour mu nangul ko ne kii moo ma dàq bëre wala kii moo ma dàq football yombul boroom xam-xam ak moroom ja itam bu fekkoon sax dañ ne yow mii boroom xam-xam nga yow ma sàmba ma demba boroom xam-xam la te yow ma sàmba ma demba rawee la loo xam ne saxaar munu koo daw waaye da nga naan ceel ak moom ngir nga nangu ne ma demba la raw du yomb waaye xoolal saxaaba yi xoolal Seydina Umar radiyallahu taala anhu ak fi mu tolloon ci mbaax ak yiw waaye teewul rek mu seedeel lii Seydina Abu Bakrin as-Siddiq lii kon ñun dañ cee war a roy bu baax a baax Seydina Umar waxaat na ne ma baadarani Abu Bakrin ila shay'in illa sabaqani ilayhi waaw nee na musuma njëkkanteeg Seydina Abu Bakar ci benn mbir ci mbir yu baax yi lu dul ne moo ma ca jiitu waaw nee na saa yi ma masaana rivaliser wala ma concurrencer ak Seydina Abu Bakar ci lu baax rek damay yëg nam ma cay jiitoo ak nam ma cay rawe waaw moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne ñi nga xam ne ñoo adhéré ci lislaam lu jiitu fatxu Màkka ñoo ëpp tuyaaba ñoo ëpp yiw ñoo ëpp mérite ñi ñëw ginnaaw fatxu Màkka moo tax mu ne laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika acdamu darajatan min alladina anfaquu min bacdu wa qaatalu ndeysaan waaye nag wa kullan wacada allahu alxusna waaw yàlla subhaanahu wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo jëf ci lislaam dañoo adhéré dugg ci lislaam lu jiitu fatxu Màkka waaye ñu liggéey ci lislaam lu jiitu ñuy ubbi Màkka nee na yi ñooñu de du ñu yem ak ñi nga xam ne dañoo dugg ci lislaam ginnaaw fatxu Màkka wala ñu liggéey ci lislaam ginnaaw fatxu Màkka ñu ne ko waaw ñan ñoo ëpp tuyaaba mu ne ñi jëfal lislaam lu jiitu fatxu Màkka ñooñu de ñoo ëpp tuyaaba ñu dugg ci lislaam lu jiitu fatxu Màkka ñoo ëpp tuyaaba ñoo gën a kawe daraja tabaarakallahu kon loolu lu jara bàyyi xel la waaye nag ñi dugg lu jiitu fatxu Màkka liggéey lu jiitu fatxu Màkka ak ñi dugg ginnaaw fatxu Màkka liggéeyal lislaam ginnaaw fatxu Màkka ñaar ñëppay am lu baax nag ñaar ñëppay am lu baax waaw dadi rek ñi nga xam ne ñoo njëkk a ñëw dañuy ëpp tuyaaba rek waaye tekkiwul ne ñi mujj a ñëw itam amuñu dara loolu itam lu jara bàyyi xel la mbokk yu baax yi moo tax kon yàlla ku xam waxin la wa kulla waada allahu alxusna ñoom ñëpp am lu baax kon mbokk yi képp ku yàlla may wérgu yaram may ko temps tabaarakallahu kooku day am na occasion am na possibilité ci def lu baax am na occasion bu rëy rëy nit nag dina am occasion exploité ko wala mu ñàkk koo exploité waaye daal ñaar yi moom occasion gënu leen a rëy ci kuy wut lu baax muy lan nga boole am wirgu yaram akuk jot saa yu la yàlla may wirgu yaram akuk jot rek na nga exploité wirgu yaram googu ak jot googu ci jëf lu baax waaw ndax ñaar yooyu dajale ko yombul
waaw léeg-léeg nag nga gis koo xam ne day am wér-gu-yaram am jot gu doy sëkk waaye am gàtt xel gu toll ne wér-gu-yaram geeg jot gi du ko paase ci lu dul ay moy yàlla ki bàkkaar dong ci la koy paase xoolal ma loolu ay waay mbokk yi kon yow mi am wér-gu-yaram amuk jot xoolal ba xam ci ñaari équipe yi boo ciy bokk équipe bi nga xam ne seen wér-gu-yaram ak seenuk jot ci lu baax rek lañu koy exploité ak équipe ba nga xam ne seen wér-gu-yaram ak seenuk jot ci safaan rek lañu koy exploité waaw am na ñu nga xam ne saa yu ñu xëyee ñu ngi wër fu ñu dam yee ak fu ñu yootee léeg-léeg nga gis ci marché bi wala ci grande ville yi koo xam ne day bàyyi ko village ba village dëkk ak dëkk dugg charrette wala oto ay kilomètre te bu ñëwee ba ci dëkk bi ca marché ba wala ca place publique ba ma ngay xool grand place bu mu dem boo xam ne mën na faa nekk 5 heures de temps wala lu ko ëpp lépp ci lu muy nekk yoote ak dam yee kooku day wax dëgg yàlla énergie bi ko yàlla jox temps bi ko yàlla jox dépensé wu ko ci lu koy jariñ te loolu nag wax dëgg yàlla lu jara moytu la moo tax ca xadiisu ibnu abbas ba radiyallahu anhuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane nicmataani maghbuunun fihima kathirun min annaas as-sihhatu wal-faraag rawaahu al-Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñaari occasion yu rëy ñaari opportunité yu am solo yoo xam ne booy xool ñi xam nuñ koy exploiter dëgg-dëgg ci nit ñi ñu néew lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne mu ne ñaari occasion ngi nii ñaari opportunité ngi nii ñaari chance yu rëy ngi nii yoo xam ne day ñi xam nuñ koy exploiter ba jëf ci lu leen di jariñ ñu néew lañu ñu ne ko waaw ñaari occasion yooyu yan la mu ne xanaa ak wér akuk jot jeex na képp ku yàlla may nga boole amug wér akuk jot rek yàlla ubbil na la buntu bi jariñu nag waaye ubbil na la buntu bu loru soo jëfandikoo wér gu yaram nga ak jot ga ci lu baax jariñu daal di juddu njariñul àdduna ak njariñu àllaaxira waaye ay soo jëfandikoo wér gu yaram ga ak jot ga ci safaan loru daal di ubbeeku loru àdduna loru àllaaxira kon loolu nañ ko gën bàyyi xel temps ak santé boo xamee noo koy exploiter rek dana la jural richesse su àdduna ak richesse su àllaaxira defe naa ne américain yi nga xam ne àdduna rek lañu gëm ci wàllu liggéey itam coona bu ne jaral na leen ko ñoo ne time is money waaw ñu ne temps sax koom-koom la alal la ibnul qayyim al jawzi rahimahullahu taala nee na doomu aadama léeg-léeg mu wér maanaam mu am wér gu yaram te du amuk jot ndax lan xëy na góor-góorlu la rek li ñuy wax débrouillard waaw góor-góorlu la maanaam bis bu set rek dépense u tey lay doxal bis bu set rek dépense u bés bi lay dawal waaw bu dang-dangi liggéey ba ngoon jot ñu fay ko mu daal di denc bu xëyee joxe dépense poche am vide waaw muy demaat nag di dang-dangi di dàqantewaat ak dépense suba am na ñoo xam ne am nañu wérgu yaram waaye amuñu jot ndax lan bis bu set ñi ngi daw dépense amuñu lu sakkan bay mën a denc maanaam li ñuy am daal bariwul bariwaay boo xam ne denc xaj na ci léeg-léeg itam nga gis ko am alal lool koo xam ne moom dépense tiitalu ko la mu denc ca bànkam mën naa am bu toogoon fukki at di tëdd ka jóg rek bis bu set dina am lu mu joxe dépense waaye nag ma nga ànd ak feebar boo xam ne wallahi amul kàttanu jaamu yàlla feebar boobu gàllankoor la ci moom ba ni mu mënoon a dépenser énergie ci jaamu yàlla ni mu waroon a activer ci jaamu yàlla du activer noonu maanaam cawarte ga ndeysaan moo tax kon ñaar yooyu bu ñu dajee ci nit
nga boole am wér-gu-yaram am jot am nga wér-gu-yaram dara daru la dara mettiwu la am nga cawarteg julli gu ma sëkk jàng alquran woor saraxe am nga cawarte gi waaye sa banque itam sa compte bancaire fees na dell bu la neexee nga jël congé 1 mois te du la yàqal dara ay waay yàlla ubbil na la chance u aljanna de waaw bu la seytaane bëggee gàllankoor nag boo dajalee ñaari yi day fexe ba tegal la obstacle buy tax doo jariñoo ñaari obstacle bi mu lay tegal mooy tayel da lay indil tayel waaw ne la yow daal am nga xaalis am nga jot waaw dugal ca sa néeg yee chambre climatisée ya nga tëju nelaw ba doyal demal nga jël hôtel dem waaw nga féexal sa xol waaw jural la tayel nag dugal ci sa bopp ak noos nag ngay noos di noos ba xëy faatu ndax dina ànd ak noos ca bàmmeel waay kon nag mbokk yi ñu ngi ci àdduna mooy tool bi ay waay nañ ci ji ay jëf yu baax suñ ci jiwee jëf yu baax rek danañuy jural bu ñu demee ba àllaaxira nga xam ne fa la ñuy góobe tool bi fa la ñuy récolter fa la ñuy góobe wala ñuy deqee tool bi danañu am meññeef bu baax a baax a baax danañu am meññeef bu baax a baax a baax a baax moo tax nag nañu bàyyi xel loolu wér gi richesse la jot gi richesse la maanaam wér gi koom-koom la jot gi koom-koom la nañu ko jëfandikoo nag ci luy tax ëllëg ñu ñeeñu waaye bu ñu ko jëfandikoo mukk ci luy tax ëllëg ñu yërëm ñu àdduna ñaara fi nekk al marbuut ak al marbuun marbuut ak marbuun ki nga xam ne xam na nu muy jariñoo wér gu yaramam ak taawam ci lu baax ëllëg marbuut lay doon ñépp a koy ñee waaye ki am gàtt xel gu tol ne xamul nu muy jariñoo wér gu yaramam xamul nu muy jariñoo taawam dundam gi yépp sànk na ko ci lu amul njariñ ëllëg yomal xiyaam marbuun lay doon muy ku nax boppam ñépp a koy yërëm te nax ba nax jeex nag bi gën metti mooy nax sa bopp ndeysaan ndax kenn ku ne xam na ne jot saxul ak jot saxul di am jotu ngoon gu jot nga takk dàll yi takk say godaas dem ca terrain ba di entraîner yàgg fi rek boo fi yàggee day léegi tey dutoo amati jot gi ndax lan yaay jox ma nangam wala baay jox ma nangam papa jëndal ma bal papa jëndal ma montre papa suñu école laaj nañ ñu fay ga laaj nañu inscription ba soxna ye di laaj dépense sa doom ji feebar na demal nga faji ko yooyu bu dajee bu yàggee duutoo amati jotu takk dàll yi de kon nag temps yi ngay takke dàll ya terrain bu ne nga dem fa di entraîner grand place bu ne nga dem fa naan caayin ataaya fu ne nga toog fa di waxtaan wala ngay dam yi wala ngay yoote saxul de bu yàggee léegi tey daw dépense rek moo lay xañ temps daw dépense ak njàngum xale yeeg santé xale yeeg yu mel noonu facture courant facture ndox besoin yi am ci kër gi moo lay xañuk jot léeg-léeg itam nga gis koo xam day topp ak maas rek di fo ba ak maasam jeex fi wala mu dem ba ak maasam ñëpp tekki bàyyi ko fi dutul amati jotu ku mu waxtaanalati ndax nit ñi nag buñ la gënee aisé rek dañuy osé bàyyi la ku la gën a aisé ci jamono ji day osé bàyyi la muy ku la gën a am alal léeg-léeg ngay ànd ak nit naan di way sama xarit fekk ay góorgóorlu ngeen rek ñaari góorgóorlu moom seen ànd day neex ndax dañuy mën a mottalante kenn ku ne di soulager wu ci moroomam waaye ay ñaari góorgóorlu suñ demee ba benn góorgóorlu bi commencé amus weccat léegi tey kii tëdd ka nelaw du ko nawlooti sax ka amul weccat du ko nawlooti di nga xaritoog nit mu dem ba xëy ami million wala ay milliards ba la rombee amul jotu sax wala sava wala bu la waxee sava sax bëri na loolu jar a bàyyi xel la kon mbokk yi sànk ak dund ci mooy yàlla mooy ak dee dëgg-dëgg dund ba noppi fekk dee nga mort vivant waaw moo gën a garaaw dee sax ndax doomu aadama su deewee dee carrément mort réel mort physique loolu sax bu fekkee dafa subir une mort physique
su boobaa sax dundam am na rupture ndax mën a tuta def lu baax mën a tuta def lu bon waaye xoolal nag mort bi gën a bon mooy nit ki subir une mort morale un décès moral yaa ngi noyyi waaye dundoo ndax lan sa temps dundaloo ko ci lu baax loolu dara gënu koo nekk ak nasax kon loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah nee na idaatul waqti ashaddu min al mawti li anna idaatal waqti taqta'uka an illahi taala wa daari al axira wal mawtu yaqta'uka an iddunya wa ahliha nee na sànq temps moo gën a grave dee sànq temps foowe sa temps nee na moo gën a metti dee sax ñu ne ko lu tax mu ne ndax nit bu sànkee tempsam rek dafay dagg relation bi doxoon diggam ak yàlla dagg relation bi doxoon digganteem ak àllaaxira booy sànq sa temps di dépenser say énergie ak sa temps di exploiter di utiliser sa temps ci lu amul njariñ yow su boobaa connexion bi waroon a dox sa digg ak yàlla connexion boobu dagg na relation bi waroon a dox sa diggante ak àllaaxira day am rupture ndax àllaaxira lañ jógee di te fa lañ dëkk àdduna jaaruwaay la waaye ki dëkk Jurbel dem Dakar di liggéey xelam du nekk Dakar Jurbel la war a nekk ndax Dakar nag dëkk taxut mu dem fa waaye dafa dem ngir wuti nag te lam fay wuti nag da ko war a takk def ko ci benn say indil ko waa dëkkam nag teral ay soxnaam ak i doomam ay yaayam ak genre yu mel noonu mu ne ba léegi li tax Ibnul Qayyim ne sànq waxtu moo gën a garaaw dee moo gën a métti dee mooy nit ki bu fekkee dafa subir mort réel maanaam un décès réel bu fekkee dafa deewu dëggantaan su boobaa wan na ginnaaw àdduna wan na ginnaaw waa àdduna dafay am rupture ci digganteem ak àdduna am rupture ci digganteem ak ay mbokkam ak xaritam ak ay dëkkandoom waaw waaye dee dëggantaan du tax rupture am sa digganteeg yàlla ñi ci bàmmeel yi tey lañ gën a am connexion ak yàlla tey lañu gën a am relation yu solide ak yàlla waaw waaye yaa ngi ci àdduna di noyyi di dem ak a dikk di def ay mouvement ki déplacement mais sa relation ak yàlla am na rupture xoolal loolu kay nga deewoon dugg ci bàmmeel sax te sa relation ak yàlla di continuer moo ko gënoon a sedd lu jar a bàyyi xel la kon nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a adhérer ci kuréelu ñi gëm yàlla bëgg a adhérer ci kuréelu ñi ragal yàlla ñoom day am nañ liggéey bu taratar bu leen di xaar ndax faaw ñu jihaat ak an nafsul ammaara bisu muy bakkan bu ñuy yaragul lam leen di woo faaw ñu yar seen bopp ba duñ ko ca wuyisi faaw ñi jihaat ak seen xol bi nga xam ne yaraguñ ko tàggataguñ ko nga xam ne moom saa yu ne bëreet rek day bëgg a dem ànd ak hawa am déet waaw ndeysaan nashhadu Sëñ Tuubaa lam jàngale woon ne nit bu bëggee mucc day moytu yi nekk ci nashhadu nag mooy nuun gi mooy nafsu shiin gi mooy shaytaane hë gi mooy hawa daal gi mooy duniya muy àdduna waaw nafsu mooy bakkan waaw shaytaane mooy iblis ak képp kuy dox ci yàquteg iblis dongo mooy shaytaane hawa mooy li bànneex bëgg te gënut duniya mooy topp li nekk ci àdduna ba fàtte àllaaxira Sëñ Tuubaa nee na ku sànk loolu moo ko sànk ku yàqule looloo ko yàq kon nañu tàggat suñu xol nag ba nga xam ne ñeent yooyu duñ ko yàqal waaye ñu jihaat ak suñu bakkan ba àdduna duñu fàbbi waaye tamit ñu góorgóorlu ci suñuy njaboot suñuy doom suñuy soxna mboolem ku ñuy njaboote rek fexe ba àdduna du leen fitnaal ba àdduna du leen jay di leen yóbbe ci lu leen di sànk ëllëg waaye fexe ba xareek seytaane moo xam seytaane yi jinne la wala seytaane yi nit ndax kat seytaane moom état d'esprit la rek
képp koo xam ne bëgg na àdduna ba àdduna doo nga ko soxal jéemul dara ci liggéeyal alaxira kooku idée yamuy développé idée seytaane la boo ko déggalee rek sànku moo taxoon ñu ne Sëñ Babacar Si dañ ko wax ne ko waaw seytaane moom mooy lan mu ne dina lekk ceebu jën dina sol yére yu ñu gome waxin la seytaane état d'esprit la rek xalaatin la waxin la ku yor xalaat bu baax waxin wu baax jëfin ju baax yaa ngi ci kuréelu yàlla xizbullah waaye ku yor xalaatin wu jubadi jëfin yu jubadi waxin yu jubadi kooku mu ngi ci xizbu shaytaan loolu rek la Sëñ Babacar Si bëggoon a jàngale bu ma juumul boo defee nag seytaane ngoog ay pexeem la yor bëgg a dox diggante jaam ñi ak kañ war a jaamu muy bëgg a dox diggante jaam ñi ak yàlla boo defee nag jihaad ak seytaane xeex ak seytaane bokk na ci jihaad ji gën a mag bokk na ci xeex bi gën a laajub coona waaw te ku yàlla tawfiqalut doo ko man ku yàlla baaxiwul doo mën a xeex ak seytaane doo mën a xeex ak bànneex doo mën a xeex ak àdduna doo mën a xeex ak bakkan nafsu bakkan as seytaan iblis hawa bànneex adduniya àdduna ku yàlla baaxiwul doo mën a xeex ak ñooñu moo tax yàlla ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa al muhsinin yàlla ne ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu am jom ju tol ne seytaane woo leen bakkan woo leen bànneex woo leen àdduna woo leen ñu lànk ne duñ wuy ji seytaane duñ wuy ji bànneex duñ wuy ji bakkan duñ wuy ji àdduna yàlla la ñu wuy ji nee na ñooñu day bu ñu góorgóorloo ca lañu man dinaa leen mottilil ca lañu mënut dinaa leen mottilil lañu mënul yàlla nee na ku góorgóorlu ca la nga man ci xeex ak bànneex ak bakkan ak seytaane ak àdduna dinaa la jàppale ca la nga mënut te yàlla nee na ñiy góorgóorlu rek ñooñu laa faral ñooñu laa àndal moo tax ibnu rajab rahimahullah nee na almuminuuna fi daari dunya fi safari jihaadin yujahiduuna fihi nufuusa walhawa fa ida nqadaa safaru ljihaadi caaduu ila watanihim al awwal alladi kaanuu fihi fi solbi abihim wa qad takaffala allahu taala lilmujahidi fi sabilihi an yaruddahu ila watanihi bima naala min ajrin aw ganima ibnu rajab nee na mbooleem jullit yi nekk ci àdduna mbooleem ñi gëm yàlla ñi nekk ci àdduna nañu jàpp ne àdduna si ñu nekk du kër de waaye jaaruwaay la ñi nekk ci àdduna yépp ay gan lañu gan nag xelam dafa war a nekk ci liggéeyal fa mu dëkk sas wi nag ak liggéey bi mi ngi ci nañu fexe ba xeex ak bànneex xeex ak bakkan ba ñaar yooyu liñ ñuy woo ñu bañ leen cee wuyu si bu ñu wuyu bànneex ci lim ñuy woo bu ñu wuyu bakkan ci lim ñuy woo nee na bu ñu saxee ci effort boobu effort bi ñu war a def ci xeex ak bànneex ak bakkan ba bañ leen a wuy ji ci liñ ñuy woo bu ñu demee ba suñu ngan gi jeex day su boobaa bu ñu ñibbi waatee ñibbi ga dana neex lool danañu fekk lu ñuy bégal lool ke suñu dëkk waaye bu ñu sàgganee effort benn defuñu ko ci xeex ak bànneex ak bakkan day bu ñu ñibbee dana metti de dana metti lool mi ngi mel ne ki jógee Sénégal dem Italie Brésil wala Argentine wala France wala beneen réew di liggéey fekkee fas na jom ci liggéey te la muy liggéey yàqu ko bu ñibbisee day dina fi fekk bànneex ndax dina yóbbante loo xam ne dinañ ko ci tabaxal kër takkal ko ci soxna di ko ci joxeel dépense di ko ci sàmmal ak njabootam bu ñibbisee itam dana denc ci kontam loo xam ne bu bëggee lekk-lekk bu bëggee naan bu bëggee solu bu bëggee faju bu bëggee dundal njabootam dundal leen aar leen yiir leen ci kàttanu yàlla jeex na waaye bu fa nekkee di fode bu ñëwee ñépp yéene ko sarax jeex na kon mbokk yi temps lu am solo la ci dundu waaw dundu àdduna gi nga xam ne ci dee dong la ñuy mujje salafu saalix dañ daan évaluer seen bopp di càmbar seen bopp di xool seen temps
nga xam ne seen temps daawuñ ko dépensé daawuñ ko passé ci lu dul lu am njariñu àdduna wala njariñu àllaaxira doomu aadama saa yooyu kër-këri buñ la laajee lu tax ngay kër-këri dangaa war a wax benn ci ñaar yi luy tax ma am tuyaaba wala luy tax ma am tuy yóbbu defe naa Oustaz Hady Niass mooy waxee terme yooyu tuyaaba ak tuy yóbbu maanaam saa yooyu kër-këri wala ngay sonn wala ngay def effort buñ la laajee lu tax ngay sonn wala ngay kër-këri wala ngay def effort dangaa war a wax ne effort bii kat daf may jural tuyaaba joo xam ne dinaa ko jariñoo alaxira wala mu may jural alal ju leew ju ma mën a tedde teral ci sama njaboot fii ci àdduna waaye kër-këri ci lu mëtta def Sëñ Tuubaa dane woon li mata def moo fi nekk ak li mëtta def ak li ëpp a def ñu ne ko Mbàkke lan mooy li mata def mu ne li mata def mooy jaamu yàlla ñu ne ko lan mooy li mëtta def mu ne li mëtta def de mooy fo ñu ne ko lan mooy li ëpp a def mu ne li ëpp a def mooy yàlla kon ku topp njàngalem Sëñ Tuubaa moom rek di nga xam ni ngay jariñoo sa temps bu baax a baax a baax yow waaw tabarakallahu ku mel ne Ibrahim an-Naxa'i rahimahullah nee nañ alxamis ju masaana jot day jooy waaw bu alxamis masaana jot day jooy day jooy nekk ci kanamu soxnaam di jooy ñu ne ko looy jooy mu ne al yawma tu'radu a'maluna ala Allah mu ne alxamis kat ci la ñuy exposé suñuy jëf ci kanamu yàlla te duma xam ba xam lañ may exposel ca kanamu yàlla lu baax lay doon wala lu bon lu may jural njariñ lay doon wala lu may jural lor ku mel ne Doxaak rahimahullah moom it ca wet ga ñu ne saa yu jant masaana so rek da ngay gis muy jooy ñu ne ko lu tax mu ne agsi naa ci waxtu wi nga xam ne ci lañ war a gaaral samay jëf ci kanamu yàlla waaw dama xamul ba xam nag li ñu wan yàlla li ñu gaaral yàlla wala li ñu exposé ci samay jëf ci kanamu yàlla lu may jural ndam lay doon ëllëg wala lu may jural gàcce lay doon ndeysaan Ibrahim an-Naxa'i ad-Dahaak moo wax loolu kon nag mbokk yi yal na yàlla jàppale ñu ci lu baax ak ragali yàlla mbokk yi nañu ragal yàlla nañu topp yàlla te jéema yee suñu bopp ci luy tax ñu mën a jariñoo suñu temps ak suñu wérgu yaram suñu temps ak suñu santé muy suñu waxtu ak suñu wér waxtu ak wér nañ xool nuñ koy jariñoo bu baax a baax a baax a baax a baax kon nañu fexe ba suñu wérgu yaram gi ñu def ci lu baax loo xam ne suñu demee ba wéradi ba tële du tee suñuy jëf ak suñuy tuyaaba di continuer suñu jot gi itam nañ ciy def lu baax loo xam ne suñu demee ba jotadi suñu tuyaaba di continuer buñ suñu dund itam nañ ci jëf loo xam ne suñu faatoo dañuy nekk ay immortel muy suñuy tuyaaba day continuer suñu àdduna si nañ ci def loo xam ne bu ñu demee ba àllaaxira dinañu jural njariñ waaye mbokk yi xool leen mbëtt ak bar nawet rek lay génn bu ñu demee ba noor day maw waaye lan mooy tax mu am lu mu mën a dundee ci noor bi yépp te noor bi mën naa am mu doon juróom-ñeenti weer ay waay yow ñetti weer nga liggéey ci loo xam ne mën na laa dundal mën na laa yor juróom-ñeenti weer farlu ba ñu nekkee ca nawet ba dañuy xam ne lu yàgg-yàgg noor dina ñëw ñu teel caa jël loo xam ne dana leen mën a tenir ci noor bi yépp ci sécheresse bi yépp wala ci saison sèche bi yépp waaw lu jar a bàyyi xel la xool leen ñi nga xam ne ñoo di xorondom yi bu ñu demee ba ci noor bi dañuy dajale lu bëree bëri ci ab dund ay dugub ak pepp ak ay ceeb ak yooyu yëpp ñu dugal ko ci seen biir pax yi seen kër yi bu nawet jotee duñ mën a génn mais la ñu dajale woon ci noor bi moom la ñu dundee ci nawet bi yooyu yëpp ay misaal la yoo xam ne danañ ci jànge àdduna si ñu fexe ba am ci yeewute xam ne du sax liggéeyal ci lu ñuy jariñ ëllëg àllaaxira mbokk yi kon nag maa ngi dugg dëgg ci li ma tax a jóg muy weeru koor mi ngi ñëw de waaw weeru koor weer la ci weeru yàlla yi nga xam ne yàlla da ciy rëyal ay tuyaaba
nga xam ne danga ciy mën a jëf lu tuuti yàlla fay la ci lu sakkana sakkante rëy yàlla da ciy baril ay tuyaaba yàlla da ciy wàcce ay yërmandeem te ni ci yàlla di bari lay tuyaaba du ko barile ci waneen weer quantité bi ci yàlla di wàcce ci yërmande du ko wàcce ci beneen weer doy na sëkk ngëneel ci weeru koor yàlla da ciy ubbi bunti aljanna yi te du ko tëjaat yàlla da ciy tëj da ciy fermer bunti safara yi te du leen tijjiwaat yàlla da ciy tënk seytaane ba seytaane du amati énergie ak activité bu koy may muy yàqal jaam ñi di leen détourner di leen dévier ci yoon wu baax wi ay waaye kon loolu occasion gënu koo rëy de kon nag nañu ko waajal bu baax a baax a baax a baax nañu waajal bu baax a baax weeru koor wi nga xam ne luuma la boo xam ne dañ ci am kaañ bu réeréy ci tuyaaba ak yiw bu doon ci wàllu mbay la terre bu fertile la muy tool bu naata ngoog nañu gaaw nag ba suul ci suñu jiwu ana kan moo suul aw jiwoom ci weeru koor ana kan moo yóbbu marchandise am ci luumay koor nga xam ne boo fa yóbbee sa marchandise lépp la ñuy jënd ànd ak bénéfice bu rëy boo xam ne day ëpp 100% ay waaye nañ waajal waaw nañ waajal weeru koor ci jëf ju baax joo xam ne dina tax bu weeru koor jotee ñu gën a jege yàlla subhanahu wa taala ndax weeru koor itam temps la boo xam ne day jàll temps bu gàtt la occasion boo xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi ayyaamam maadudaat loolu la yàlla waxoon fan yu néew a néew la waaw képp koo xam ne nag passé na weeru koor ci topp yàlla kooku day ku texe lay doon waaye ku passé weeru koor ci mooy yàlla kooku day gisuma ko mbaaw ku texee dee ngoo yàlla nee na yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muhdara wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuxadirukum allahu nafsah wallahu raufum bil ibad yawmal qiyaam moom lu waay jëf daa ko gis su fekkee dangaa jëfoon ci lu baax danañ la wan lu baax li nga gis bu dee dangaa jëfoon safaan ñu wan la safaan bi nga gis waaye ay ku fay yóbbaalewu safaan dana réccu de dana wax ne ay waay aka neexoon bis bi yàlla reporté ko aka neexoon yàlla tuxalaat bis bi nga xam ne day ñuy mayaat deleb at wala deleb fukki at wala deleb ñaar fukki at wala téeméeri at ñuy jëfaat lu baax fekk bay wéy na mbuus kon nag ñu ngi ci àdduna yàlla jox nañu suñu avertissement ku jëf lu baax jariñu ku jëf safaan loru ñun nag ñooy xool ba xam jariñu lañ bëgg wala loru lañ bëgg waaw mbokk yi am na ñoo xam ne weeru koor dañu koy waajale ay fo rek ak i caaxaan waaw xam nga ne ki nga xam ne dane ñu ngi ci baraxlu weeru koor a ngi bëgg a ñëw te waajale wu ko lu dul dem jënd ay lido kooku seytaane ngi koy nax de ñu ne la baraxlu ñëw na nga ne waaw baraxlu de bu ñëwee rek day baraxi gaaw jàll te bu jàllee rek koor a ciy tege kon naa jënd lido kon kooku seytaane da koo gëmloo ne koor kat benn source de stress la source de pression la dañ koo gëmloo ne koor pression la stress la léegi nag muy wut lu koy décompresser lu koy soulager muy wut anti stress ba nag ma ngi koy wute ca lido ba bu dee jigéen ña ñu daje ci seen grand place xale yu góor ya daje seen grand place léeg-léeg xale yu góor ya ak jigéen ña jaxasoo di lido léeg-léeg ñu tàppante léeg-léeg ñu bëre songante te ne yii yaay dañoo nekk ci weeru koor seytaane nax na leen di mi ngi mel ne nga dem ci luuma war a liggéey pour am bénéfice bu bëri ñu woole ci saal bu neex tegal la say méchoui tegal la njarum soow taalal la sa climatiseur tegal la matelas bu neex ngay nelaw ak tëdd ka lekk ka naan ba luuma bi jeex neex na de waaye doo yóbbaale bénéfice amutug mujj seytaane noonu la ñuy def tool jot nga am sa tool maanaam nawet jot nga am sa tool bu naat am sa jiwu bu doy doy am say machine bayukaay ak say fas yu am doole ñu ne la bayal nga dem ñu daal di lay tegal ab néeg taal climatiseur ba tegal la bis bu set ñu tegal la say méchoui say boisson say fruits ngay noos rek da ngay taayal de di nelaw rek kañ ngay xam ne nekkoo ci dara buñ demee ba sa moroom yey récolté te doo am loo récolté doo góob doo déqi nga xam ne da nga doon fowe sa temps
kon seytaane dañuy nax de naan wut leen ay lido ñenn ñi mu naan leen waaw ay série yu neex a neex dina jàll ci télé bi fi mu ne nii buñ duggee ci baraxlu rek nga commencé gis chaîne de télévision yu bëri yi télé yi xawma ñaata lañu ay téeméeri télé ay junniy télé benn bu ne nag naan programme waajal koor te du doon ay tafsir du doon ay waaraate du doon jàngale fiq du jàngale xadis du jàngale ni ñuy jullee du jàngale ni ñuy woore jàngalu la dara ci sa diine lan la lay wan kooru diw te kam lay wan ci kooram kuy fecc la wala kuy taasu wala kuy banaliser sacralité wu l'islam maanaam kuy ñàkke teggin l'islam di jouer rôle imam te fa muy mujje mooy def lu ñaaw di jouer rôle oustaz te fa muy mujje mooy def luñ koy xeebe di jouer rôle kilifa ak diine te fa muy mujje mooy def loo xam ne gàcce dong la koy jural ngir lan di banaliser symbole l'islam yi di désacraliser waaw di profaner sacralité islam yi di profaner muy di ñàkke teggin màndargay l'islam yi loolu lu jar a bàyyi xel la waaw ay série rek lañ lay wan diw sàngam star sàngam te série léegi man sax heureusement ku amul jotu seetaan ko santal yàlla ndax bu ci xew tey balaa suba mu xewi beneen xewaat di ku ñu may buzz balaa suba ñu dugal la ci frigo bi ku ñu may buzz rek balaa suba ñu dugal la ci frigo bi ñëpp fàtte la am na ñoo xam ne ay star yu mag lañu woon ci 2010 waaye 2020 kenn tuddatu leen am ñoo xam ne ay star yu mag lañu woon ci 2020 mais 2023 bi kenn tuddatu leen moom daal defe naa ne ci milieu cinématographique bi xew ci xew yi ak a yomb te dañ lay wan dund boo xam ne du dëgg dañ lay wan dund matérialisme bu dul dëgg fekk ay rôle yu ñuy jouer la rek da ngay gis koo xam ne da lay wan oto yu rafet yu muy war kër gu rafet gu muy dëkk di la gëmloo ne milliardaire la te fekk rôle bu muy joué la ci série bi bu série bi jeexee boo taseeg moom da nga koy yéeneb sarax defe naa mbokk mu baax mi député Pape Djibril Fall honorable député waxoon na leen ko nee na leen star yi ngeen di gis ci milieu showbiz bi wala milieu cinématographique bi duñu ay royukaay te amuñu dara ndax nee na ñu bëree bëri am na rôle yoo xam ne suñ ko bëggee joué ci moom la ñuy ñëw abbu ko yére am na fu ñu bëgg a dem sax dañuy ñëw mu abal leen yére bu rafet ñu sol ko dem wane ko tiitaru ñëwaat la preuve mooy dañ lay wan benn star ne la diw mii kat mooy feeñ ci série tel te bala moo faatu sax day feebar du am lu mu fajoo kon oto yu rafet yam la doon wan ak kër yu rafet yi ana mu muumu ko loolu lu jara bàyyi xel la waaye xale yu jigéen yu bëree bëri wala xale yu góor yi dañu gis kenn ku leen wan oto bu rafet ci benn série wala kër gu rafet wala di la gëmloo ne day tukki di voyager partout dans le monde te dara du ci dëgg ngay dem nag di def ay casting pour bokk ci série yi rek pour feeñ ci télé man ngay bokk ci casting nag ba nga xam ne fañ lay gàllankoore yow xale bu jigéen bi mooy promotion de canapé tëdde la yàqal la sa àdduna lu jara bàyyi xel la waaw waaye bu koor jotee ñu lay won série tel waaw nga ne waaw naa abonné ci TNT bi naa abonné ci canal bi naa abonné ci réseau sangam ngir lan koor gi bëccëg gi ma yendoo seetaan ay série yendoo seetaan ay match yendoo seetaan ay clip ñuy fecce ka caaxaan rek ak a taaxuraan nga nekk ci ñoom seytaane nax na la ba tuyaaba ja nga waroon a am ci weeru koor doo ko ca am weeru koor ku koy waajal danga koy waajale jàng alquran waajale ko ay naafila yu bëri waajale ko ay saraxe waajale ko jàng sa diine te mu continuer waaw ndax équipe bi nga xam ne day waajal benn compétition ba mu liggéey ci sur le plan offensif sur le plan défensif li mu war a am ci vivacité li mu war a am ci souplesse li mu war a am combinaison bi war a am ci biir joueurs yi lépp ñu liggéey ko ba mu mat ba ñu ko liggéeyee ba dugg ci compétition yi am résultat yu baax def participation honorable bu ñu génnee ci compétition yi dañoo war a xam ne compétition bi yemul ci bu tey bi bu dee coupe d'Afrique bi ginnaaw coupe d'Afrique coupe du monde mi ngi lay xaar yeneen compétition yi ñu ngi lay xaar kon ak yi nga amoon Sénégal ak yi mu amoon seen équipe nationale bi ba mën a gagné coupe d'Afrique dañoo war a xam ne nag am nañu yeneen challenge yeneen i défi
nañu fexe ba coupe d'Afrique bu ñëwaatee ñu gañe ko nañu fexe ba coupe du monde ñu gañe ko buñ ko mënta gañe ñu def participation honorable te niñ koy defee nag faaw ak yi ñu amoon ci coupe d'Afrique bi ñu conserver ko consolider ko muy li ñu amoon ci coupe d'Afrique bi nañu ko téye ba noppi yokk ko dëgëral ko lu jar a bàyyi xel la xoolal ñun waajal suñu àdduna lim ñuy jaral xoolal jigéen ñi rek ku ci nekk ci kër ba ceet di fa bëgg a xew wala ngénti dafa bëgg a xew dañ koy waajal góor ñeeg jigéen ñee ci yam kër goo dugg buñ ne Samba Njaay day jàppal nañ ko bis weer sàngam fii ak ñaari weer wala ñetti weer la soxnaam si di sëy si ngénteel diw liñ ajoon day weer wii di ñëw lañ koy ajji kër ga yépp foo dugg da ngay xam ne kër gaa ngi waajal ngénteel yi kër gaa ngi waajal ceet gi ndax da ngay gis bâtiment yi bu fekkoon dafa am ay fetti wala ay xar-xar wala toj-toj ñu raaxaat fetti yi ak xar-xar yeeg toj-toj yi peinturaat bâtiment yi changé waat meuble yi jënd ay rideau yu bees drap yu bees lu ne ñu jënd ko ngir lan dañ naan waaw nit moom ci sa dëkkukaay ci la lay respecté ci la lay xeebe te ginnaaw ngénte laa ngi bëgg a ñëw wala ceet gaa ngi bëgg a ñëw te mbokk yépp ay daje ak xarit yi ak dëkkandoo yi bugguñu ñuy fekk kër gi ci melokaan wuñ ñuy xeebe wala buñ ñuy manqué de respect xoolal lool rek nga gis yi jigéen ñi dëkk ci kër gi ngénte liy bëgg a am wala ceet gi ku ci daawul xeesal sax da ngay xeesal léegi ku ci daan xeesal nga gën a yokk sa xeesal waaw gën a jëndaat ay diw yu bees xaw ma nu diw ya tudd nag gën a yokk sa ñaral lu bëccëg gi tàng nga sol ay yére yu diis ay blouson yu diis ngay sol ndeysaan di doxantoog moom ngir bëgg rek bu ceet ga jotee wala ngénte la boo sañsee ba ne tëll ci jotaay ba ne tëll ca mbooloo ma ku nekk ne la lalal naa la wala cëy la nga sañse bu ko defee nga daan bañ ngeen mer rek wala bëgg a jàppale sama mag rek wala sama rakk rek wala def yëfu mag rek seen terme yooyu ñuy utiliser waaw te bu ci xew tey nag balaa suba mu xewi beneen xewaat nga gis koo xam ne bu ngénte lay waaje ñëw wala ceet ga da koy jaral bokk cim natt di natt waaw bëccëg 1000 francs bëccëg 5000 bëccëg 3000 ndeysaan ngir di waajal xew wi bokk cim natt léeg-léeg nga gis koo xam ne day dugg cim njaay commencé di jaay ay ndékki commencé jaay tàngana di jaay ndékki ay mburoog sandwich mburoog ndambe mburoog omelette mburoog petit pois mburoog yu mel noonu ngir lan mën a dajale bénéfice boo xam ne dana ci mën a waajale ngénte li wala ceet gi ndeysaan te jigéen ñi ak ñoo am chance wërsëg da ngay gis koo xam ne ci weer rek wala ñetti weer dana ci liggéey ba gañe ci bénéfice su 300000 ca la muy jaayantu ca buntu kër ga waaw wala bokk ci natt ba mat nga teggi 300000 wala 400000 wala gàtt 200000 ay waay loolu boo amoon xelu dem daajlu sa benn kaaf dem jënd say cuuj say poussin commencé débuter sa projet sa entreprise du poulailler nga muñ sañseb ren bi balaa déwéne rek nga mën a sañse bay sañseel ñeneen waaye munu ñëw muñ sañseb ren bi li Sëñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu taala anhu daan wax ne jigéen ñi lu teew xeeb nañ ko lu weesu fàtte nañ ko lu ñëwagul yàkkamti nañ ko looloo tax mënuñoo entreprendre te entreprendre pour nga mën a taxawal entreprise faaw nga am patience waaw faaw nga mën a muñ itam début bu metti di liggéey ci njalbeen gi di perte waaye boo àndee patience rek da nga dem ba la nga doon perte yépp nga am foo ko rattraper waaye jigéen ñi loolu moo ma jaaxal waaw nga gis ku góorgóorlu ci liggéey da commencé di jaay ay ndékki te fekk daa am xew wu muy waajal ngir am lu mu sañsee ci ngénte lii di ñëw wala ceet gii di ñëw moo tax muy jaay ndékki de wala mu dem bindu ji nekk mbindaan di mbindaanu ñu koy fay weer 10 000 francs wala 20 000 francs wala 50 000 francs wala 100 000 francs fekk daa bëgg a gañee som bu mu sañsee ca ceet ga wala ngénte lii di bëgg a ñëw xoolal lool rek nga bokk ci natt teggi 300 000 wala 200 000 wala 400 000 te 300 000 ya wala 200 000 ya wala 400 000 ya doyewoo ko lu dul benn sañse de benn sañse waaw sañse benn bés danaa ci sañse ñetti yoon sol summi solaat summi te sañse bu ne day ànd ak dàllam ànd ak saagam
ànd ak montram ànd ak yeneen ci benn bés te sañse ba la muy cher mën naa am 200 000 nga sañse wala 300 000 wala 400 000 balaa ren di déwén la nga sañse woon daaw kuñ ko joxati kuñ ko doon may sax nga ne xanaa kii damaa yeb ndax na muy furee ak na muy xeewee ay waay boo ko investiroon ci ubbi sa poulailler wala nga dem jënd say jën commencé jaay wala nga dem luye ji place ca marché ba commencé jaay balaa ren di déwén kay ngay sañse bay sañse laate am déet loolu lu jar a bàyyi xel la te ñoom jigéen ñi xam nañ ne sañse yooyu du dara ndax ki seen biir waxtaan da nga ciy for ñu naan sañse de daanaka ñun ñi amul dara rek ñoo ko fonk ñun ñi nga xam ne buñ ndékkee duñu reer wala buñ añee duñu ndékki wala buñ añee duñu reer ñun ñoo fonk sañse waaye ñi am alal ñëpp lu oyof la ñuy sol ñi am alal dañoo yeewu ndax xam nañ fi ñuy jaar ba am alal xam nañ itam la leen koy ñàkkloo xam nañ ne toog di soloo ko summi rek mayewut alal te li Serigne Cheikh Tidiane Sy waxoon jant bi soxlawul ku ko tëggal tama ndax ki am alal ba ñëpp xam ne kii milliardaire la wala kii millionnaire la bu ñëwoon ca xew wa bu solee xartum sax ñu ne aka woyof ki am alal bañ xam ne kii milliardaire la wala millionnaire la wala doomu milliardaire la bu ñëwoon ca ngénte la wala ceet ga wala gàmmu ga wala màggal ga wala cant ga sol ab xartum dañ naan cey diw moom de aka woyof milliards yi mu yor de gisu ko sax ndax moom bu ñëpp yi sol ay jeesneer ak yuy jar ay mètre 20 000 francs wala 25 000 francs wala 50 000 moom day xartumam lay sol mètre 300 yi ca la koy kal moo woyof xam na ne ñëpp xam nañ ne am na alal di soxlaatul lu muy mottalikoo waaye fi mu ne ñi am alal ñoo gën a mën a rey seen bopp ci yóotu sañse bu ñu àttanul yóotu togg gu ñu àttanul da ngay gis koo xam ne dépense am ci togg sombi la yem wala togg laax wala laaxu bisaab wala laaxu caaxaan waaye du ko togg de du ko togg ndax danaan bu ci gan yamoon day miim ak ñàkk fi mu ne ki ñàkk kër gu ñàkk ñoo fi gën a mën a togg lu neex ñoo fi gën a mën a forcer seen bopp ci sañse ndax lan dañuy miimuk ñàkk te moo ne kat du tax ñu miimal leen ko de waaw yow bu fekkee sombi nga am nga dem ne da ngay jënd ay ginaar togg ay ginaar wala togg yàpp di peeselu ay yàpp ngir bëgg a miim ak ñàkk dañ naan moo day tiitaru wala yow nga doon koo xam ne ci mètre 300 yi dong nga yam nga dem forcé ba jënd loo xam ne mètre 20 000 francs la wala 25 000 francs dañ naan lii mu sañse de xajoon na ci boppam mënoon na koo lekk de moom amul lu mu lekk sax naan day sañse lu riche lii dañ la ciy reetaane rek kenn du la ci naw loolu lu jar a bàyyi xel la kat waaye li ma bëggoon a wax rek mooy xoolal waajal xew-xewu àdduna yi ngénte yeeg ceet yeeg sarax yi waajal ci sañse lu ràññee ko lim ñu jaral bu ñu ko waajal weeru koor jaraloon kon day weeru koor wu ñëwati ñu mën a tàggalikook suñu bàkkaar mën a fàggu ay tuyaaba yu bëree mbokk yi kon loolu lu jara bàyyi xel la koor kenn du ko waajale jënd ay lido koor kenn du ko waajale di abonné ci ay chaîne ay canal ki ay TNT ki ay antenne réseau ngir ay série yu bëri yoo mën a am wala match yoo mën a am waxtu wi ngay dogee nga war a waajal ay naafila koor bëccëg yi da nga ko war a passé ci déglu ay tafsir fu ñuy firi alquran fu ñuy waaraate wala nga yor sa jukkib alquran di jàng di tudd yàlla guddi yi da nga ko war a passé ci naafila waaw waaye bu fekkee yow bëccëg yëpp yaa ngi ko passé ki seetaan ay match seetaan ay lambu seetaan ay clip guddi gi yëpp nga bëgg koo passé ki seetaan ay série yow kay koor gi lim la waroon indil ci wàllu spiritualité ci wàllu dundal sag ruux amoo ci dara seytaane nax na la te am na ci te li ma leen waxoon koor wane ak njàmbaar taxu koo jóg de wane ak njàmbaar taxu koo jóg ndax lan ñu bëree am nañ fitu bañ a julli waaye amuñu fitu bañ a woor ndax lan wane njàmbaar ak miimuk ñàkk jom comme la ma leen waxoon ne nit ñi li ñu man mooy xas nit ci ñàkk a woor di woor nga ne wóoruma de ñu ne ko yaa ñàkk jom xoolal sa rakk-rakkaan yi sa moroomu doom yaa ngi woor nga forseeg woor ngir miimuk ñàkk jom ngir dawug yambare ngir xëcc ak njàmbaar ay waay koor xëcc ak njàmbaar taxu koo jóg waneeg jom taxu koo jóg dawug yambar taxu koo jóg waaye jege yàllaa ko tax a jóg
ginnaaw nag soo julliwul kenn du la laaj diw julli ngaa nit ñi amuñu habitude di laaj diw julli nga di bala ciy xas ci ñàkk a julli balay xas ci ñàkk a julli ginnaaw ñàkk a julli ga nag moom doo ca wane mënoo caa wane njàmbaar ndax boo ca yaafuusee kenn du la ca xas waaw bu ko defee nag yow sàggane julli ngay gën a ñeme ci sàggane koor kon yàlla taxul mboolem ñiy wooral nit ñi foofu nga leen di xàmmee bëccëg yi dañuy lido di seetaani match di seetaani clip di seetaan ay waye ki fecce ki taaxuraan guddi gi ñu fanaanee seetaan ay série waaye duñ jàng alxuraan duñ déglu tafsir duñ déglu waaraate duñu naafile guddi mbokk yi loolu lu jara bàyyi xel la waaw yàlla nee na waqad nazzala alaykum fil kitaab waqad nazzala alaykum fil kitaab an ida samictum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqcuduu macahum xata yaxuuduu fi xadiisin gayri innakum idan mithluhum inna allaha jaamicu almunafiqina walkafirina fi jahannama jamica waaw am na ñoo xam ne dañuy foowee alqur'an aayay yàlla yi dañ koy utiliser ci doxal seen comédie di reetaan loo nit ñi yàlla nee na ñooñu nag li ñuy def umpuma de li ñuy def umpuma xam naa ko bu baax a baax a baax a baax nee na ñi nga xam ne dañuy foowee aaya yàlla yi di ko utiliser ci sensu comédie nee na ñooñu matuñoo toogal matuñoo côtoyer matuñoo fréquenter gisoo de kon kiy seetaan série yi di seetaan koo xam ne day jouer rôle imam di fecc wala muy fo wala muy naan lu araam wala muy jëfandikoo jigéen ñoo xam ne lawuñu ko ñooñu waxuma la toog ak ñoom waaye kenn waru leen a seetaan sax waaw boo yoroon sa commande sax di zappe ba yam ci ñoom da ngaa war a teggi boo yoroon sa commande di manipuler ba yam ci ñoom da nga war a zappe dem ci beneen chaîne buy teg alquran wala waaraate wala buy jàllale xam-xam bu am njariñ xam-xam bu am njariñ waaw waaye dara te nag lu muy yàgg-yàgg danañ wuy ji yàlla ku fi nekk ci ngëm yàlla dina la woo nga wuy si ko doo échapper rendez-vous yowmal qiyaam ku fi nekk ci naafiq wala weddi doo échapper rendez-vous yowmal qiyaam ñëppay ñëw yàlla nag war laa càmbar war a évaluer say jëf loolu jara bàyyi xel la mbokk yi kon nag nañu waajal koor te bañ koo waajale ci lu xaraam ay damye ay chaîne de télévision yoo xam ne yaa ngi koy wut lu lay soulagement wala divertissement divertissement di divertiru bañ pervertir la am na lu ko gën topp ay série rek ak i divertissement bu njëkk de ba nga xam ne Sénégal benn chaîne de télévision moo fi amoon xamuñu woon série yi nga xam ne ñooy jàll ci koor waaye koor lañ ci xamoon mooy alaaji Moustapha Guèye alaaji Ousmane Guèye oustaz Mokhtar Seck ñu baax ñooñu rek lañ ci xamoon de waaw ndeysaan mbokk yi kon bari na koo xam ne dafa sàgganoon ci at yi weesu yàlla dunduloo ko ba koor ñëw na jàpp ne yàlla ubbil na ko occasion pour mu defaraat jikkoom pour mu jekkalaat toogaayam waaw nee naa nag kër goo xam ne koor gu jot kaamil bu bees dugg fa sajaada gu bees dugg fa setala gu bees dugg fa kurus yu bees dugg fa yére yu bees dugg fa te bu koor jàllee ñu maye kurus ya maye sajaada ga maye yére yu yiw ya maye kaamil ya ñooñu day xamuñu nu ñuy jariñoo ci koor ndax wut nañ fàgguwaayu yiw waaye téyewuñ ko waaw dama jàpp ne sax ki baax dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne laata weeru koor di ñëw fekkoon na mu am kurus am sijaada am kaamil am yu baax yooyu loolu lu jar a bàyyi xel la waaw kon nag ku sàgganoon ci at yi weesu na waajal weeru koor gi liggéey ci lu baax ba noppi bu ko amee mu téye ko nga xam ne bu baneen koor ñëwee day xoolaat niveau ba mu tolloon ca koor ga passé mu tegalaatal boppam beneen défi pour am niveau bu ko gën a kawe ki góorgóorlu ba Coupe d'Afrique bii mu dem quart de finale na fexe bu beneen ñëwaatee mu dem demi-finale
bu demee demi-finale beneen bu ñëwaatee mu dem final beneen bu ñëwaatee mu jël coupe bi bu góorgóorloo ba jël coupe bi mu fexe nag coupe du monde nan la fay soree bu fa soree mu fexe ba nu mu fay àggee final fexe ba nu muy jële coupe noonu la àdduna ay défi la koor gu jot boo fixélee sa bopp benn défi ba atteindre défi boobu ba relever défi boobu beneen koor da ngay fixé waat défi bu ko gën a kawe bu yàggee rek nga jubóog yàlla kon mbokk yi suñu dund gi lu gaaw la balaa yàgg rek ñu dem ci bàmmeel te duñ ko yëg temps bi dafa gaaw le temps passe vite waaw léegi tey ñu àgg ci ati suñu mag ya balaa yàgg ñu àgg ci ati baay ya balaa yàgg ñu àgg ci ati maam ya niki noonu ba ni ñuy wutee bàmmeel ya kon nag ndeysaan dundu guy dem te sag njub gën te yokk sag ngëm gën te yokk sa jëf yu baax gën te yokk pertement ngoog nag pertement ngoog te yooyu yëpp nag topp bànneex wala topp seytaane mën na koo jur nag mbokk yi kon mbokk yi nañu yeewaat suñu bopp nañu yeewaat suñu xol yi te bañ koo fowe nañu yee suñu xel yi bañ koo fowe waaw nañu yeewu ci suñu càggante gi nañu yeewu ci suñu nelaw yu xóot yi nañu fexe ba xeex ak seytaane ba not ko ba dominer ko nañu waajal koor gii di ñëw ci la mu yellool ci wàllu tudd yàlla jàng alquran waajal suñu bopp ci ay naafila waajal suñu bopp yokk ak tabe yokk ak dëggu yokk yërmande loolu daal mooy tax ba yàlla taas ñu ci barkeb koor ñu am ci yóbbal boo xam ne danañ ko jariñoo àdduna ak alaxira kon mbokk yi dañuy taxawandi fii di wax ne lu ci jub rek ñu ngi koy sant yàlla lu ci mel na ne ñu ngi koy jégglu in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah mbokk yi di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltiin di bàyyi xel waxtaani di commenter ak di aimer ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu